bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi bokkal sëriñ bi al cheikhul xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakaati rawatina ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo tolloo ci di toppe ak di diglu ndigal rek ak di laaj ndigal rek ñooñu laa sañ a waxtaanal ndax ñooñu laa tollool ay jéego wala ñu raw ma sax waaye nag di laa biire rek in uridu illa al islaah ma stataat maam yu ma seetlu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te xëy na ñàkk xam rek a tax ñu di ko wax jëme ci sëriñ bi ak rek lompañu doomu aadama ak ku néew dooleem waaye sëriñ bi ku ko yaakaar ku ne li fekk yaa ngi koy tey doo jëmee ci moom lu yellut ak jëmm ja ak jëfam ak waxam waaye leen lii ñàkk a xam dana ko waral moo tax sama kem kattan ma di ci yeete ñi ma tollool ay jéego damay jàpp ne mbirum xaside yi lu mat a bàyyi xel la ndax xeer ci bay fab xasida gu sëñ bi bindut moomale ko te sëñ bi moom moomale ko lu mu bindut day mel ne nag neexut ba neexut waaye tooñ ko la te nii rek doo ko yaakaar ba noppi di ko tooñ te sëriñ bi nag moom jéggal na ñëpp topput kenn waaye ko ko tooñ te dëkk di ko tooñ nag dana am ñëw fayu te duñ yëglu sëriñ bi moo tax te yéenewu ma sama menn mbokkum taalibe ñooñu di fayu ci ñoom moo tax ma di leen labiré damay gis ñoo xam ne dañuy bind ci internet bi lu leen soob rek donte loolu la sax xëy na lu baax la wàññiwul dara waaye si mi daf ko weesu te amutu jotam ñuy fab lenn masalan lu mel ne benn tasbihaat yi rek lu baax loo xam ne lu baax la daal da lay wóor lu baax la wax ko baax na dana may tuyaaba waaye ñu fab nag daal di cay sartal sëñ bi ne sëñ bi nee na lii ku ko xool doo dee ci at mi loolu même bu dee lu am même bu dee ku ko xool doo dee ci at mi ku xam sëriñ bi xam ne sëñ bi amutoon jotug toog naan ku xool lii doo dee ci at mi sëñ Tuubaa loolu du mbiram sëñ Tuubaa dafa amut googu jotug di bind nangam naan xool leen ku ko xool doo dee ci at mi ku xam sëñ bi lu mu néew da nga xam ne lii dañ ko tuumaal waaye sëñ Tuubaa waxul loolu yu bari dañ koy wax di ko yàlla léeg jëmmam te fekk sori naak fa mu toll dafa amul sax ak jotam talu ko koo xam ne diggante liggéeyal yonent bi ak xeetali jaam yi moom ngay gonloo waaye sam xëy mooy jaamu yàlla amoo bëccëg ak guddi amoo subaa waxtu wu ne yaa ngi kër di liggéeyal yonent bi di jaamu boromam di xeetali bindi fi fu mu sa xëy fu ne di waxtaan ku am tawfeex fekkee ko doo mën a añ ndax tàng boo fa jógee doo tal dara ngoon gi it boo ko fekkee doo reer ndax tiit sëñ bi dafa am wax yoo xam ne ëpp naa jëmi sëñ bi sax di ko bind di ko tasaare naan sëñ bi wax léegi sëñ bi li loolu am na ñoo xam sax dañuy naan sëñ bi nee na faatiye bii nga wax ko gëmm benn bi nga wax ko pis sa bët benn bi nga wax ko xool ñaari bët yëpp ko ko def lii ko ko def la yooyu waxi wolof yooyu ak yëfi wolof yooyu nañ ko yemale ci nun ñii nag rek te sëñ bi ñu fab ko nag teg ko fa ko yàlla teg nag rek xam ne sëñ bi kenn du moom te tëlut yooyu melul noonu dafa sell tawhiidam rëy te àgg foo xam ne kenn mës koo gis ba tax am na yoo xam ne ëpp nañ wax sax jëmee ci moom dañuy dem ba fab xasida yoo xam ne sëñ bi bind ko moomale ko gis naa fi ay ku fab ahamun saxaku na aloon yeesu ne sëñ bee ko taalif xasida déedéet xasida yama ci gis yëpp jiit nañ du sëñ bi yeneen kilifa ko def sëñ bi mës sa bind lu mel noonu am na nit ku dëgër fit nag fab ay bayit yoo xam ne sëñ bi da ko def ci abajada lu mel ne alif gi mu jëli abal wujudu wal baqa wal xidam xasida tawxiid gu neex googi mu jëfab alif ga andi daal ne mooy ahamun saxaku na alif mooy alif gi daal fa beneen bayit ca foofa hadama rabbuna taala xaadira andi teg wutal sëñ bi ab tënk boppam ne moo tënk ahamu saxaku alif ba mu àgg moomale ko sëñ bi boole ko yeneen téere yeneen i kilifa boole leen ci mool fab yëpp moomale sëñ bi
xoolal lii ña xam way ña ci des xam nañu lii sëñ bi bind ko danaan lu tax murid yi fab suñ way bayit yi di ko andil sëñ bi mel na sëñ bi daa amul lu mu te lim moo gën a rafet ñëpp lu muy wax moo gën a dégg arab ñëpp gën a neexee arab ñëpp lim bind kenn bind ko daa soxla ñuy fab lu moomu di ko andil ak di fab ay tënk di ko tënkal lii daal lu mat a delloo si suñuy xel la te jox sëñ bi cëram te xaside yi it ñu ànd ceekum xel ndax ànd ak ci sam xel ci mbir mu ne moo gën xër ca ba loru ca fab genn xaside di ko jàng juróom daanaka téeméer yoon ci bis moromam yaa ngi fi nga fab ci ñett wala ñeent gu ne nga jàng ko te dem liggéey wutloo daane sa doole man cee ñaq man cee joxe addi man cee liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye jàpp ne boo ko jàngu téeméeri yoon wala ñaar fukki yoon ak juróom ñett wala juróom benn fukki yoon jàngu ko loolu ci boppam kenn jëliwu ko fenn du ci sëñ bi du ci doom ni ñuy fab it kenn ku ne di lu xar ci xasida gu ñaan sëñ bi da koo tënkee woon allah kursi gi lixlaas gi alam nasrah da ca daj lu ne sëñ bi gaal yam bindaloon boppam tëj ko lu mu ci génnewul jox taalibe yi jërtu lu xar ci ndax jàng ko ak génne ko sax wóor na ndax gisoo jantam Sëñ Tuubaa génne ko di ko jàng kenn mësu ko ci def yii nu xam rek lañ caa jàng ñoom yii donc te xam nañ yeneen te jimuñ koo génn jimuñ ci dara kon te ñoo def na ñoom roy leen boo demee sëñ Abdou Khadir yi mu daa jàng sëñ Abdou Khadir yi mu daa santaane kenn ku ne boo laajee ñu baree bari ñoo xam ne jox nañ la ay ndigal wa kaana haqqan mafatihul bichri taysirul asir jaaribul maraaxib lu ci dem wax la bis ba nga koy jàng te noonu la daa doxe waaye genn xasida gu ñuy nëbb gu ñuy loqar ci di ko génne lu nekk da ko ci daj mosoo dégg sëñ Abdou Khadir jàng ko mbaa mu jàngul ko sëñ Blaat noonu ba ci band yi mu jàngal boobu xasida sax xasida yi nga xam la rek wala xadd karam naa li ma xin basiri mu xadimaat sëñ Saliou dégg ngeen band yi muy def di taril nit ñi jàngal nit ñi ay ñaan rabbi bi maa yashrahu la ak farij bi yaay Mustafa an ummati ñaan xeet wépp sëñ soxna bi fi ne timis gu ne diggante timis ak gee lawlaar yi muy def dana ci boole jës bu mooy bu muqaddimaat dana ko tari ma samanki te doo ko xam waaye fi ne àgg nañu murid yi àgg foo xam ne murid bu ne yaa ngi xinte woo seeti xasida ko xam dañ ñaan da koo dencoon nëbb ko mës a génn mi ngi door a génn wax loolu sax ndax wóor na lu sëñ bi defoon ci gaalam bëggul mu génn yow nga dem defi pexe ba jot ca di ko tasaare di ko wane di ko ndamoo te mosoo gis doomam def ko ñim yarit meluñ ñu woon defuñu ko woon nañ jëlee suñ xel yi jës bëgg mooy bu muqaddimaat doy na sëkk loo ca fas mën nga ko am maraaxib doy na sëkk mafatihul bichri doy na sëkk taysirul asir doy na sëkk bidaayatul xidma doy na sëkk wa kaana haqqan noonu xasida yii génn ñëpp jot ci mu sedd guy ñu jox nu ko luggal nu ko bañ mën koo jëriñoo nañ ci yem te doyloo ko sëriñ bi amuti taalibe yi nit képp nim yilife nit ñi ni la yilife ñeneen te xamoo yemuy bind am na ñoo xam ne ñeneen a ko tax a jógam déet te it xamoo lu tax mu denc ko kon loo ciy génne ba ca toppaat it mooy sëriñ bi ak jotu muy ko woon leen li wax ju ñu yëkkati rek bu ñu nee cocc rek da nga xam sëñ bi ko wax wala wax ko bu ca génnee tawxiid rek boo ca moom ba xam junne tawxiid lay feese del àndaari sharia xaqiqa day mat sëkk ca wax ja boo ko déggee te xam sëñ bi da nga xam ay waxam lam dit liñ koy waxal bari na te waxu ko waaye nag moo wax lii ne ku ko xool nangam ak moo wax lii ne ku ko def nangam ak piis sa bët bi jarifaatee piis nangam bi de xool benn bi yooyu ak lii ku ko xool du gumba ku ko xool doo faatu ci at maag yooyu waxin yooyu daal moom nañ ci génne sëñ ba mu set teg ko ne le sëñ Tuubaa bokkut ak kenn bokkut ak dara ay waay sëñ bi nan dimbali suñu bopp ci sëriñ bi te wekk ko te waggar ko yaakaar yi ëllëg kenn du ko caaxaane xoole xasida kafaaka rabbuka kenn xamul lu mu doon kafaaka rabbuka kaafil kaafi fii karafin fii kawkabin kaana yukii kawkul takril këri fii karafin kaaki Musaa kii ka tan kala lukin yooyu moo waxi lan nga fab di ko móol naan sëñ bi ko wax di ko tasaare di ko tuumal sëriñ bi nga xam ne téere la saa yàgg yi sax ma nga ci jiitu sëñ bi lu yàgg nañ teey ci li ñuy tuumal sëñ bi ëpp na kët jaaduwut maa ngi jéggalu ñëpp di leen jéggalu te di leen jéggalul ku ci defoon lool maa ngi lay jéggalu sëñ Tuubaa nga teel koo jéggalu te di la ko jéggalul te ñaan yàlla boole nu jéggal sëñ bi topp ba ñoo topp ci sunu melo te topp nu ci yërmandeem rek jàpp ne yërmandeem ci darajee sëñ Tuubaa dañ jëlee si waat xel yi nag lay bi rek képp a tax ma di ko def waaye teniwuma kenn maa ngi ñëpp yam waaye maa ngi ànd ak yéen di jéggalu sëñ Tuubaa te di leen jéggalu